kii julli ji gannaaw bu nu santee sunu boroom julli ci yonente bi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp nu fab sunuy pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf yëpp teg ko ci taqwallah mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi jamono bu ñu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci yett yu suñu boroom digle buñ diglee mbir nag buñ ko tudd tit tere nañ ab safaanam suñu boroom digle na ci alxuraan ku ko man ku ko mënut mu jéem ko muy jéggale jëllale ak wan na baat jéggale ak jëllale kii jëllale dafa mel ne dafa digal ka muy jëlale ay waxam ne ko noppil waaye it wan na baat mën a tontu nga ne pat mel ni yëgoo xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin yooyu nag buñ ko tuddee danañ tudd jikko nag nit ki mën nañ ko koy jàngal lu yàgga yàgg waaye su fekkee ci ndaw lañ ko koy jàngal bala mu koy xam fekk na mu mel na mi mel ba noppi kon kii jàngal gone moom mooy def ci moom jikko di ko ca def ci njàngalem sëñ bi am na gone gum taaj ndax dafa tuur ab kaas bu defoon lu ñuy naan di ko yedd ba mag ñi seeni dënn rëcc ñii di jooy am ku ne ko lii nga koy wax de xamu ko ndax gone la mu ne dama bëgg mu màggaale kon kenn du nekk ba doon mag door a am jikko waaye ba muy doon ndaw ca lañ koy def ci moom mu màggaale ko jikko nag yaar la am na ju rafet lool moom la yàlla di wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa innaka la ala xuluqin azim am na joo xam ne tam mooy safaan ba ji daa rafet lool jee ñaaw lool ku jikkoom rafet nag mu ne sut na ñépp a koy bëgg waaye ñi koy bëgg dana bari lool waaye ñi koy noonu it buñ ko noonoo ba noonu ko it ñaare néew nañu di ko fësal nit ñi di ko xam ndax foo ko waxee ñu weddi ko dañu ca la musal su boobaa it ki jikkoom rafet li jafe ñépp day yomb ci moom lool ndax day bari la gaa yi te mag doon na dénk nit ne ko at yi nga toll bul wut alal wutal gaa yi saa boo bari lee gaa yi borom jikko yu rafet yi nag moo ma tax di wax saa boo bari lee gaa yi rawati nag ña sa yor jikko yu rafet man ngaa xëy soxla loo xam ne kenn mësu koo soxla mu sotti muy suukar ab teen nee na ko soo bari lee gaa yi bu ku ne sa waay neen daa bëgg a suukar teen bu ca ku ne defee ak suukar bu safut suukar it ku ko góox da nga xam ne suukar a ngi ci kon lu mu bëgg li nit ñi bëgg mu di ko bëgg nag ñoom lu ci ëpp da yomb ci moom lool ndax jikkoom ju rafet waaye it ñi gën a tàng gën a gaaw a mer gën a naqari deret ba di ko bàkkoo du jikko ju rafet ñooñu it ku ko ci gis da nga ko ëmbal kersa mën naa bañ a xam sax naqari deret ndax moom jikkoom ci rafet mu lay dundee ñépp te itam aw làmmiñam lu ciy génn saa su nekk li ci ëpp lu ñu mën a dégg lay doon ndax la fa moom rek lay génn ndax lu nekk lam ub moo cay génn di xeeñ kon boog jikko ju rafet mooy jël fii ci àdduna nit ki di ko yóbbu muy dem ci jàmm ak salaam ba dugg aljanna ëllëg yàlla nañ ci yàlla boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee moom ci boppam njaatige lay doon ci kër goo xam ne àjjana yi fa ñam ci kaw waaye moo koy féete kaw waaye nee na kañ yi tànn di ko fa dëkkal naa ko kaay wettali ma fii ñu fa bokk di dëkk mooy borom jikko ju rafet daan ne bu ëllëgee yi ki muy gën a bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko gën a jege fa muy toog mooy ki gën a rafet jikko ci yéen yàlla ñu ci yàlla boole waaye itam
ka fay gënit fu muy nekk doonte bu jataay booba goowee moom day dem ci jataayam fu mu dëkk rek ni mu dëkke woon ci àdduna ci jàmm noonu lay dàqalee ay nawleen fuuf kër ga muy dëkk te bokk na ci lii gën a diisal nit ki bu ñu koy peeseel ay jëfam mu dis gann fa amma man saqulat mawazinuhu ci lu baax fa huwa fi ayshatin radiya wa amma man xafat mawazinuhu ci lu baax ak jikko yu rafet fa ummuhu hawiya yàlla nañu ci Yàlla musal kon bokk na ci lii diisal bu ñuy peeseel nit ki ay jëfam mu dis gann ba mu nar a dem ca fa ñëpp bëgg a dem mooy jikkoom ji rafet fii ci kaw suuf am na sax waroom xam-xam yu wax ne jullit bi bu jikkoom rafetee ci ab jëflante mën na cay amee lu féete kaw fanaane taxaw guddi fanaane woor bëccëg waaye ëllëg it ñay dem aljanna ñi ci ëpp mooy ñi gën a ragal yàlla mooy daan jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ka cay topp kuréel ba cay topp mooy kuréel ba gënoon a rafet ay jikko boole ko taqwallah waaye nag li wér te wóor mooy sawara moom ñàkk na ba faw ku rafet jikko ku nooy ku woyof ku jàppandi koo xam ne ku ko romb rek mën nga koo xëcc yóbbaale ko mu dox ci say soxla ba nga àggal bàyyi keneen jël waaye it bokk na ci lii gaaw nit ki dem aljanna ëllëg mooy jokk bokk te jokk bokk ki ko gën a mën mooy borom jikko ju rafet ndax du mer du dem ba yàgg mu tayal ci dox diggante diw ak diw du dox ba yàgg mu tayal ci seeti diw du dox ba yàgg mu tayal ci diw lay nuyu wala moo lay woo kon jokk bokk sabab yi tax dem aljanna gën a gaaw ca la bokk moo rafetal sa ay dëkkandoo yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne day mën naa yokk aw fan mën naa yokk aw fan ëllëg mën naa yokk aw fan fii ci àdduna te foofee it dund gu yàgg gudul jeex ka mooy aljanna yàlla nañu ci yàlla nañu ko yàlla boole da ngay gis muy wax ne bu ëllëgee am na ñoo xam ne ñu ngi fay dëkkee ab néeg benn féete kaw ba ca des féete kaw ba ca des féete kaw ñuy gën di dem day mel ni suñ kër yi àdduna yi kër yi féete kaw ñooy gën a féex ñooy gën a néew xet yi ñuy tuur ci kaw suuf si ci ay raxasit ak i mbalit foofu noonu la demee lakin allazina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya tajri min tahtiha al anhaaru wa'da allahi la yuxlifu allahu al mi'aad kon boog bu ñu dégloo njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ca fekk moom mi gën ñëpp ci jikko ba yàlla tudd ko am na feneen fu mu koy wax ne nit ñi la wër te ku ñëw du bëgg a dem soo yorutoon jikko ji nga yor duñu fi ne mapp ni ñu fi mappe kenn du bëgg a dem wala kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik ndax la ko waral mooy yow da ngay jéggale di jëllale di wan na baat nit a ngi ne koo xam ne daf daan def ci fa Yonent bi daan faral di jaar yu bari nga xam ne Yonent bi mu koy dugal ci lislaam waaru ko waar genn waar gi ci làmmeñ waaye dafa jëflante ak moom ci jikko jooju ko yàlla di joxañe day def bu Yonent bi daan jàll day nekk ba muy jàll rek muy tuurlu dara bëgg mu dal ko Yonent bi jaarate fa wala mu fay teg ay taxas wala ay raxasit nga xam ne jéggi ko day jafe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj waa anamu ne ko xam ne ko daa mel daa wéri di fan yii de mu dem ba àgg këram seeti ko ñu ne ko moo lay seet mu ne kan ñu ne ko Muhammad ibn Abdillah rasulillah mu kër yi ba jóg toog ne déedéet kay xanaa ñu ne ah kay Yonent bi saafoonteeg moom ne ko mbaadu mu ne ko daa wéradi fan yépp mu ne ko li ma ko xamal kat mooy damaa gis ya nga faraan def defatoo ko fa nekkatu fa moo tax ma doon la laajte mu ne ko yow mi yaa wax loolu mu ne ko waaw ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah kon boog jikko ju rafet bu nit ki gëmee yàlla ba noppi
dana ko dimbale lool digganteem ak nit ñi gannaaw bu yàlla rafetloo digganteem ak moom waaye kii nii noonu la jaaree dugg ci lislaam tegaluñ ko jaasi waaruñu ko ba muy bëgg a tus ba muy bëgg a fatanq waaye jikko ju rafet la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëflante ak moom sëñ bu mag bi am na ko dugg néegam benn ci néeg yam daan faral di dugg kooko fekk ñu teg ca kaw romb jaan ga ay ngise yu ndaw mu làmb ko xaalis na cax daw ko denc da ko daan teg fi barab rek kooko daal ci ngoor la mën a ngoor ne mugg sëriñ bi séen ko feneti jàdd moom ci boppam mu jël ba génn di maasalawaat fa mu doon jaar ñu xëy na yem ci moom bëgg a wàññi ko waat delloo ko fa mu ne ko déedéet sa wërsëg la da nga ko yàkkante rek mais boo ko laajoon ñu jox la ko muy benn Sëñ Fallu Mbakke mi ñu doon màggal la ba ki démb rek nit bind na ko leetar boo xam ne bi nem ñànge kenn mësu ko gis ku ko bindoon nit ci jamono ji ba wutul dana ko sox lu mu ko ca bëgg wax na ko ci mu ne ana ko yoroon ana ko bind bataaxal bi kooku ne ko moom ne fojj di ko xool di xaar ba xam lu mu koy tontu mu ne ko la nga ca bëggoon am nga ko ci la nga ca bëggoon mooy bind ko ma jot ca jot naa ci la nga ca bëggoon mooy ma jàng ko jàng naa ko ñetteel ba mooy mu naqari na ma lool waaye xanaa xamoo ni ku mel ne yow nii moo taxoon bañ may jàngal ñu defaale si man jikko ju rafet ndax su ma meloon ni yow maanaam jikko ju ku mel ni yow jikko loo ko bind bi ba taxaw waaye ñëwal toog fii tey jii lu ma fi yàlla jox ma jox la ca da koy jox ba kooku ne ko doy na sëkk mu ne ko saa bu la soobatee rek fii rek la saa bu ñëwatee nii rek kon bopp lam ne woon damay fas yéenee dékku seeni bang ak seeni jadd ni yaay di def doomam jigéen ak doomam lu doom ja wex ak lu mu mën a def ci kawam it du tee day raxas ba mu set mu mappal ba mu nelaw mu dem daxi soxlaam loolu la wolof di lépp naan kuy lekk lu tàngoor lu tax mu bàyyi ko day ràcc di maslaak moom rek ba muy ba am lam ca bëgg loolu mooy jikko ci rafet yàlla na nu yàlla dimbale ba ginduñu ba defal ñu jikko ca ya gën a rafet te dox ci suñu diggante ak suñuy moroomu jaam ba bu kenn xam suñ ñaaw jikko wala suñ naqarik deret yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin